Char bu baax mon frère maa ngi lay nuyu borom actualité 24 di la nuyu di nuyu say internet bu baax a baax di leen char di leen wax ni Aba le vrai la animateur dëkk Grand Dakar ñaar tali Biscuiterie yi waaye di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu sa bitim réew ñu naan leen les sénégalais de la diaspora man Aba le vrai maa ngi leen di char bu baax a baax a baax di kontaan bu baax si entretien bi. di xaar lépp li nga xamante ne question la ma fas yéene see tontu si li nga xamante ni moom mooy waral coow li si diggante ki nga xamante ni moom mooy sama digganteeg Buuru Tane mi nga xamante ni mooy sécurité Pape Diouf ndaxte vidéo bi viral na ñu bëri ñi ngi naan li nga xamante ni mooy mise en scène la waaye lépp lu mu si munti doon rek yëf yi alhamdulilah rek lañ see wax quoi mais ñi ngi sant yàlla Buuru Tane doomu Grand Dakar la man mii di Aba le vrai doomu Grand Dakar la Pape Diouf doomu Grand Dakar la te defe naa ne lépp rek liggéey moom moo ko waral su ma liggéey moo indi ba tey ma am ak entretien ak ki nga xamante ne moom mooy Buuru Tane di suma mag te defe naa ni mun naa ne sax bokk na si ñu ma yar ndaxte ba muy bëre ñun bokk nañ si ndaw ñi nga xamante ne dañ daan dem ba stade di ko supporter mais luñ ci mënta wax rek ñu bëri ñu ngi yaakaar que ni maag moom dañu am ay problème yoo xamante ni dafa nekk suñu ginnaaw waaye pour dëggal que ni maag moom amuñu benn problème wax dëgg fa neex yàlla amuñu benn problème juste lenn rek la woon mooy entretien émission ngir ñu waxtaan si li nga xamante ni moom mooy actualité ngir ñu waxtaan si li nga xamante ni moom mooy showbiz si diggante Wally Ballago Seck ndaxte ñi ngi doon wax que ni Wally day bàyyi way léegi si biir loolu ma laaj ko ma ne ko comme que Wally Ballago Seck day bàyyi way est-ce que kii di Pape Diouf du bàyyi way ndaxte question réponse donc la ma ne ko depuis Cocorico ba Superman Love mi ngi way te mënul fexe ba ni disque d'or xam naa ni ma ko waxee moo ko metti ba tax na mu daal di may poñe daal di may poñe daal ba ma poñe nag daal di may tëdd suuf ba jamono ji may wax ak yéen ab wet laay doxee su ma faar bi nii day metti mais alhamdulilah mais ñëpp woo nañ ma kilifa yi xam nga ñëpp woo nañ ma mais di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy sumay mag dëkk fii si Grand Dakar ñëpp woo ma ñaan njekk ba nga xamante ni problème bi daal di fu mu waroon a yegg sax yeggu fa ndaxte bu ñu fareel di wax naan ñaari doomu Grand Dakar waru ñoo xeex ñaari doomu Grand Dakar waru ñoo jote te defe naa ni loolu moom jafe nañ ko ba problème bi demuñu sax jotuñoo dem sax fi nga xamante ni moom mooy tribunal ndax lu mu si munti doon det coow li Grand Dakar lay yem ndaxte ñun ñett ñëpp ay doomu Grand Dakar ren buur suma mag la suma lépp la tamit ñu jàpp ne rek erreur moom moo ñëw rek ndaxte ni ma ko waxee rek peut-être looloo tax mu xaw ma tegal loo xamante ne tey jii nii ñëpp askan bi ñëpp ñu ngi koy ñaawlu waaye ma ne ma fàttali leen rek lu mu si munti doon rek ñun ay doomu Grand Dakar ren waaye yëf yi dellu na si jàmm ak salaam ndaxte moto bi kenn ku ne gis na ni moto bi verre bi dafa tojoon mais buur wax dëgg yàlla woo na ma si pet daal di may jox li nga xamante ni moom laa war a defaree moto bi ba pare daal di may jox li nga xamante mooy su ma njëgu verre bi nga xamante ni moom moo si yàqu mu remboursé na ma ko daal waaye lépp bu yembee rek vraiment kilifa yëpp si ñaan kilifa yëpp a ñaan ku si mel ni Ngala mu Caam Jàllo mbedd bi du mbalit doomu Grand Dakar woo na ma Ousmane Dabaax woo na ma ñeneen ak ñeneen kenn ku ne woo na ma vraiment Grand Dakar suñu mag ñëpp woo nañ ma waxtaan si yëf yi ba fu mu toll nii maag buur moom fu mu toll nii nice quoi waaw nice xam naa ni moom damay dugg saret xam nga yokk entraînement yi quoi mooy loolu yemaan ku xam Buuru Tane xam ko si Pape Diouf wax dëgg yàlla muy ànd ak moom di def liggéey bu am solo waaw man nag li ma si bëggoon rek maanaam pour askan bi ñëpp xam parce que ñi ngi naan bu Wally bàyyee way est-ce que Pape Diouf du bàyyi way tamit moo tax ma ne ko buur comme que Wally Seck ñi ngi naan day bàyyi way est-ce que Pape Diouf du bàyyi way ndax Cocorico ba Superman Love indiwul li nga xamante mooy disque d'or te man defe naa ni question réponse donc la ndaxte ñun ay animateur ren te boo nekkee animateur da ngay joxe li nga xamante mooy lu gars yi sañ ta wax man sañ naa ko wax te kenn du ma si dóor waaye xam naa ni question bi nag da koo xaw a bett ndaxte boo waxee buur di nga wax Pape Diouf kon lu metti Pape Diouf day metti buur moo tax buur nag daal di may song xam nga daal di may teg loxo bi prince ma daal di këpp def kat af yi xam nga mais di mere naa nag sama caméraman yi na dañoo waroon a teel a ñëw àtte mais dañoo bàyyi ba ñu tànc ma suuf mënatumaa wax bu baax ñi doog a ñëw di ma àtte quoi mais dañuy sant yàlla bu baax a baax ne faral di wax ni c'est le risque du métier ndaxte métier bi dafa doon métier boo xamante ne métier noble la mais des fois di nga si taseeg ñoo xamante ne vraiment du ñu comprendre lu ñu mel
waaw duñu comprendre daal lu ñu mel mais en tout cas daal man ak buur moom fu mu toll nii moom nañu wax alhamdulilah rabbi alamin mais damay dellu sant yàlla parce que tey image bi nga xamante ni am na sama digganteeg moom yóbbu na ma fu ne ñu ma xamu woon xam nañ ma ñu xamu woon kan mooy Aba le vrai xam nañ kan mooy Aba le vrai loolu tamit damay félicité bu baax a baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ma doon woo di ma encouragé wala ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ma doon woo di ñaawlu li nga xamante ni moom moo amoon suma digganteeg buur waaye di fàttali rek que ni buur suma mag la suma xarit la suma lépp la waaye di féliciter encore une fois suma mag suma xarit di Boy Dakar moom tamit def na si tànku jàmm Sadio Fati le PDG de Web Info dox na si tànku jàmm ak ñeneen ñoom Ousmane Dabakh bu Grand Dakar ñoom ñëpp def nañ si tànku jàmm daal yemaan di la remercier bu baax a baax di remercier waa site bi di actualité 24 ñoom tamit ñu doon ay ndaw di def liggéey ba am solo yow tamit jàmbaar nga moom mi ngi noonu le grand caméraman yow tamit jàmbaar nga ñu ngi lay féliciter bu baax a baax si liggéey bi ngay def nii di remercier Jules Souleymane nit ku baax moom mi nga xamante ni moom mooy le PDG de actualité 24 di ko wax ni affaire yi moom noonu dong la lépp lu xew rek defe naa ni man ak moom ñu ngi koy partager pour ñu xool site bii ndax site bii sama site la ndax Web Info Télé Grand Dakar la waaye actualité 24 Télé Grand Dakar la man Télé Grand Dakar la yow mii di filmer sax doomi Grand Dakar la mais dañuy dellu sant yàlla rek mais di wax ni nag Wally nag tamit Wally Seck ak ñenn ak ñu wër Wally Seck jot naa seen i appel ñoom ñëpp ñu ngi ma doon masaw waaye di remercier waa côté Pape Diouf tamit am nañ si ñoo xamante ne woo nañ ma di ma masaw ñoom ñëpp encore une fois maa ngi leen di remercier bu baax a baax waaye di remercier fi ma dëkk di waa Grand Dakar waa Ñaar Tali waa Biscuiterie xam nga ñoom ñëpp woo nañ ma les Sénégalais de la diaspora waa États-Unis waa France waa Italie ñëpp woo nañ ma Saliou Ngom depuis Afrique du Sud woo na ma di ko naqarlu waaye di wax ni ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yëf yi dellu na si jàmm fu mu toll nii man ak buur ak ñeneen ñu ngi déggante nice quoi waaye di profito nate tey fi nga taxaw ni mooy Adja Diop borom place bi tey da nga tombé mu doon anniversaire am kon donc ma koy profito di ko souhaiter un joyeux anniversaire Adja Diop Séri Landing yaayu awa kon donc yàlla na ko suñu borom defal jàmm mbokkum ndayu Kalidou yàlla na ko suñu borom defal jàmm si barke yonent bi di kontaan si yow waaye di kontaan si mbokku internet yi nga xamante ñooy actualité 24 man Aba le vrai doomu Grand Dakar Ñaar Tali Biscuiterie buur maa ngi lay siyaar bu baax a baax buur tan waaye bii di ñëw moom buur moom fu ñu tase moom dinaa la poñe te dinaa fayu dinaa fayu dégg nga sama temps nag jël naa sécurité waaw buur kaay jël naa sécurité na fu mu toll nii nag loo toogal nii kaay toog nii no wi ma parce que waaw du yoon mais jël naa sécurité waaw jël naa sécurité Lamine Naar laa jël léegi fu ma dem moo may sécurité Lamine Naar waaw gis nga yow buur bi yow nga pare yow kii dootoo ko laal fenn ñu xamal la loolu kii doomu Ñaar Tali la doomu gox suñ doomu ndey la ñoo yàgg ànd yàgg foofu yow lu tax ngay humilier booy bi nii di ko wane la nga ko ëpp doole yemul gaan léegi naay bëre buggee mbaa di jaay nit ki doole nii gaan mais na dem ci làmb ja noonu la demee na dem ci làmb ja suma waay la waaw yow mi nga xam jël naa ko sécurité léegi foo le ma gisee di ngeen gis Lamine Naar sama wet maa ngi koy fay chaque fin du mois fay naa ko lu mat léegi moo yor sama sécurité ay ñoom booy sumeer léegi dañ may jàpp kaay di ma romb di ma xool di ree mais loolu mooy Sénégal loolu mooy showbiz maa ngi char ñëpp di kontaan mais Jules l'international maa ngi lay char bu baax a baax jërëjëf waa actualité 24 kontaan naa kontaan ajaa ngi nii borom anniversaire bi dafa mais lay wax buur non buuru maa ngi leen di ziyaar yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di la won ni la buuru warul laal Aba ñoom ñaar ñoo dëkkandoo Ñaar Tali loolu du yoon wala moom liñ ko dóor ci combat yi moo tax mu bëgg a fayee ko ci suñu journaliste bi tamit na arrêté na génn ci li muy def na bàyyi li muy def loolu du yoon affaire bi dafa war a rafet waaye Pape Diouf waale bàyyi na way rek Pape Diouf dafa war a bàyyi way rek muy dóore loolu du yoon tamit maa ne Pape Diouf day bàyyi way maa ko wax kokoriko